ñoo ngi sant bépp kilifa diina boo xamante ne teew na fi ndax woote wuyu la rek dafa neex di jégalu tamit kàddu yi nga xamante ne ñu ko fi waaj a yëkkati mais dañuy àbbu aaya bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax mu ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun mu ne yéen ñi nga xamante ne amoo leen xam-xam laaj leen ñi am xam-xam donte sax xam-xam bi nekku fi mais ñu sukkandiku ci wax yàlla jooju ñu delluwaat ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ballighu anni walaw aayatan ñu ne jottali leen ma donte benn aaya asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah yaa Seyda maa ngi lay jaajëfal bu baax su ko defee bu baax suwaat bu mag boobu ba xam ne si tey yëkkati nga ko demee ko ci man muy suwaat bu am solo muy lan mooy weeru koor boo weeru koor nag buñ ko waxee farata la boo xamante ne kenn mënu koo defal kenn ku dul ki nga xamante ne moom rek moo koy def te dafa war bépp mukallaf boo xamante ne am na kàttanu woor ndax yàlla suñu borom nee na fa man shahida minkum shahru falyasumhu képp koo xamante ne gis nga weer bi na nga woor ba tey ñu dellu si waat foofu noonu ñu ne ku am kàttan yàlla suñu borom ba tey mi ngi naan fa man kaana minkum maridan aw ala safari fa iddatan min ayaami uxar képp koo xamante ne dafa feebar wala mu nekk di tukki bu sori kooku yàlla nee na jéggal na ko ba yeneen i jamono ba tey koor yàlla suñu borom da koo farataal ci bisu altine bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na jugee Màkka dem Madina ba am ñaari at ba tey koor yàlla suñu borom da koo farataal ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko farataalee woon ci xeet yi nga xamante ne njiitu woon nañu ndax yàlla suñu borom ba tey mi ngi naan sahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaas weeru koor ci la wàcc alquran ngir mu jubal nit ñi ba tey nekk na ci weeru koor guddi gi nga xamante ne guddi gu gën junniy at muy laylatul qadar ba tey yàlla suñu borom mi ngi wax ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun bind nañ ay yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen bind nañ si yéen koor comme ni ko bindee woon ci nga xam ne si la jiitu woon nañ leen ndax lii da ngeen ragal ci seen borom ba tey yàlla mi ngi wax ci xadiisul qudsi mu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi nee na man maa moom koor te man maa ciy fay. macha allah yaa Seyda waaw weeru koor am nay ponk te ponk yi tamit ñaar la bi ci njëkk mooy aniya nag buñ ko waxee mooy yéene nag doonul loo xamante ne danga koy biral si kawaree wala dara mën naa doon loo xamante ne danga koy tudd ci sa xol wala ci sa làmmiñ ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawaa nee na naka bépp jëf mi ngi tënku ci yéene te kenn ku ne li nga yéene rek moom ngay am ñaareel bi mooy nga wattandiku lépp loo xamante ne day dog koor fi nga xamee ne fi la fajar bi di xaree ba fi jant bi di sooy luy dog koor nag buñ ko waxee lekk ak naan moo ci gën a tuuti sa bët sa làmmiñ sa tànk gi lépp danga koy wattandiku ci liy dog koor. macha allah yaa Seyda benn yéene de dina doy waaye ci sart bu fekkee ne dangaa wóor weeru yëpp te duggoon ci benn yoon benn yéene boobu de dina doy waaye bu fekkee danga cee dog benn yoon yéene boobu du doy ndax jëlee na yenn ci borom xam-xam yi ñu ne benn guum bu yow lanteeg fanweeri per guum bi bu daggee benn per bu ci watt yëpp ay watt kon ñu déggee ko noonu ne benn yéene boobu bu xasee ba dagg li ci des yëpp day dagg. macha allah maa ngi rafetlu soirée bi bu baax àtteeb ki nga xamante ne day wóor te du julli ñaari yooyu de nit ñi dañ koy jaawale ndax dangay wóor julli woo ñu ne la amoo koor te fekk ne yow xam ne la julli ak fayam wóor tamit ak fayam ndax tey jii bu fekkee dangaa julli dangaa wóor te julli woo di nga am fayu koor waaye tamit di nga am mbugalum ñàkk a julli àtteeb ki nga xamante ne day wóor ba pare di boroosu kooku ne dañ koy aj bañ aj socc bu tooy ndax ñoom ñaar ñëpp dañ leen a sib di ko jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor ngir ragal lu toll ne tarfatal ay ni jàll ci ndox. macha allah fay ak kafaara de dina war ki nga xamante
wala mu naan ci bëccëgu weeru koor wala mu sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te tey ko. kafaara nag buñ ko waxee mooy nga leen juróom-benn fukki miskiin wala nga goreel ab jaam wala incha allah atam naafile la ci weeru koor moom sunna mu akkat na. sunna mu akkat na buñ ko waxee mooy sunna boo xamante ne dañ koo fekk ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def. te jëlee nañ ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli fukki rakkaa ànd ak sabaa witr muy fukki rakkaa ak ñett. macha allah attab ki nga xamante ne day woor te du xët kooku de ak fayam day dañ koy wàññi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne tasaxaru fa inna fi suhuuri barakatun nee na dee leen xëdd na xëdd kat barkee gi ci te xëdd nag buñ ko waxee doonul ne dangay jóg lekk ba suur wala nga naan ba màndi doonte benn doomu tàndarma sax doo wane ne xëdd nga loolu xëdd nga. yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonné bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.